Usmaan joxe ca la mu man lépp yonent bi fanaan ci jàkka ji naan yàlla yàlla nga jégal Usmaan loolu wërsëg moo ko waral wërsëg moo tax Serigne Cheikh Saliou yàlla na ko yàlla dolli leer ñuy laaj ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji mu yëkkati 1 milliard ak lu tegal joxe kon wërsëg baax na ku ko amutoon doo mën a jëf-jëf jooju kon wërsëg baaxul kenn du ko wax. suuratul Ixlaas li tax mu wàcc ñu jëm ci li tax suuratul Ixlaas wàcc yéefar yi dañoo amoon seen yàlla yi bari yool amoon nañ yàlla ju mag ju ñuy wax Laata amoon nañ di yàlla ju ñuy wax Xusaa ak yeneen yàlla ñu ñëw ci Muhammad ne ko ñun wane nañ suñu yàlla yow nag wan ñu sa yàlla ñun nag suñu yàlla ngi nii yow nag ñu wan sa yàlla suñ boroom daal nii Muhammad maa lay tontul ñu ko bismillahi rahmaani rahim ci la aaya ja wàcc mu ne ko xul waxal huwa moom allahu yàlla ahadun kenn la te ñoom booba seen yàlla yi daa bari moo xam ne allahu yàlla samadun mooy ku nu jublu ko yonent bi tontu ko loolu mu teg ci ni lam yelit yàlla ji ni jaamu jurul kenn walam yuulat kenn jurul ko itam walam yakun te nekkul loxo ñeel ko kuffaan ab nawle maanaam suñu Xaadim ku ne am na nawle ba mu des suñu borom tabaraka wa taala ndax nit ki bu doonee ab donga ña muy jàngandool ay nawle la bu doonee ab élève ña muy jàngandool ab nawle la bu doonee ay politiciens ña nga xamante ne ñoom lay jàkkaarool ay nawlem lan kon nit ko gis am na nawle ak garaat boo mën a toll ba mu des suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu ne loxo ñeel ko ku faan ab nawle suñu borom amul nawle mu ne ahadun nag moom kenn la loolu mooy li ci alayhi salaatu wasalaam tontu yéefar yi ko doon laaj ana say yàlla ndax ñun suñu yàlla ngi nii kon muy lu leer nañ surtout l'Ixlaas soo ko jàngee benn yoon ñiy laaj sëñ Xaadim l'Ixlaas ni mu gàtte ba pare ñetti l'Ixlaas di taxawaayu kaamil ñetti l'Ixlaas ndax xam ngeen ni yéen xafisul quraan yi sëñ Xaadim alxuraan ngi nii xam naa dina ci ñëw ak ay leeral alxuraan ñaata aaya la ñaata isib la ñaata isib alxuraan juróom benn fukki isib la kaamil bi jeex ñu ni l'Ixlaas muy xul huwa allahu ahad allahu samadu lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahadun arab yi di ko jànge kufuwan waaye boo ci wax baax na yaakaar naa su ma jumul noonu la ñu ni soo jàngee benn l'Ixlaas mel ni jàng ñaar fukki isib nga jàng ñaari l'Ixlaas mel ni jàng ñeent fukki isib nga jàng ñetti l'Ixlaas mel ni jàng juróom benn fukki isib kaamil bi jeex wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la léegi loolu moo mat a lijjanti loolu moo mat a lijjanti nit kiy jàng kaamil man nga fee wër Mbàkke gépp di kaat te du tax mu yeggal ki ñëw jàng ñetti l'Ixlaas mën na koo jàng ci ñaari minute dem yoonam wala benn minute te du ëpp yool ki doon jàng kaamil bi loolu nag moo lay wan ne saaro yi li ci dëx ñu bari na ci wàllu baati dinaa ñëw ci wàllu asraar lam yelit day jàpp
114 saar yi nekk ci alxuraan 114 saar la di juróom benn fukki isib laam gi soo ko adatee lam yelit boo jëlee laam gi nga kalkin laam gi 30 lay jox lam mim moo ci topp mim gi soo ko adatee muy 40 léegi 40 ak 30 suñu xaarim ñaata la laam gi boo ko adatee 30 la mim gi nga adat ko muy 40 léegi nga indiwaat gën a lam yelit laam googu jàpp 30 nga indiwaat yaa gi muy 10 muy 114 léegi 114 yooyu boo ko mooy saari alxuraan yi kon bu nee la boo jàngee lixlaas ñett yoon mel na ni jàng kaamil bi lu yenoo maanaa la te waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu mel ni boroom xam-xam yi ñu ngi may déglu yéen a ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Niang Fawzayni borom secret yi lixlaas mag ñi daan nañ ci def di ci dindi waaw daan nañ ci def di ci dindi li ëpp nag ci li nga xamante ne daan nañ ko ci def secret mi yëpp mi ngi ci saat gi ci sëmadu saat googu xaadim lu ne mën nga ko cee def lu ne waaw saat googu mooy dëgg secret lixlaas xam nga sama du turu yàlla la mooy ñëpp ci boole lépp waaw waaw te mu aajowul kenn léegi nag jëmmi secret lixlaas jëmmi samadu googu mooy secret bi dinaa ci joxe nag li nga xamante ne manees na koo wax ci ab rajo sëñ Moussa Ka dani am na ci loo xamante ne làmmiñ du ko laal am na ci loo xamante ne des na ko misaal kon du lépp la ñuy wax ci ab rajo waaye secret yëpp mi ngi ci saatuk samadu booy dugg ci oto nga ni bismillahi man yaxoos ci saatuk samadu bismillahi man yaxoos ci saatuk samadu ba muy ñetti yoon muy oto muy rapparaar muy boto muy moto lépp luy daw rek bu soobee yàlla da nga dugg ci saatuk samadu di nga wàcc ci jàmm te na nga nekkandool ca lay daw yàlla dineen boole aar boo bindee lixlaas ba ca saatuk samadu nga yaatal saat gi nga def ci sa tur ca kaw def turu njaboot ga ñu déglu moom bu baax saat gi boo ko yaatalee nga def sa turu njaboot ga yëpp nga def leen ci suuf ñoom ñëpp dañuy daal di ànd juboo ñoom ñëppay juboo sa njaboot ñëppay bëggante te fu ci waaye dem delsi kenn du ci faatoo àll waaw kon jafe-jafe kër yi tas suñu Xaadim jël leen sourate lixlaas soo ko bindee ba mu jeex saatuk samadu gi nga yaatal ko def sa tur ci kaw def sa turu soxna yi def turu njaboot gi nga tëj ko nga def ko ci kër gi ñëpp dañuy bëggante fii tooy nag leen koy suul fii sedd te fu ci waaye dem dellusiwaat kenn du ju faatu àll incha allah naka noonu soo dee dugg ci géej nga bind ci tefees gi samadu nga dugal sa tur ci biir saat gi nga tëj ko nga jéggi saat gi nga dugg ci biir géej gi soobee yàlla loo sori ci ndox mi di nga génnaat même ñiy napp ci biir gaal nañ ciy bàyyi xel incha allah ndax géej amul bànqaas soo bindee xul wa allahu ahad samadu bi nga tijjiwaat ko def ci baatub taaxaa def sa tur nga tëj ko def ko ndomba takk ko kenn du la dugal kaso
yàlla dina la ci musal. soo duggoon ci gaal it boo takkee ndomb googu gaal gi dem ba toj insha allah ci kàttanu yàlla da nga génnaat ci jàmm maanaam ndox moom du la mujj mukk insha allah. kon mbokk yi ñu yamane foofu yéen ngi àndan Mouhamadou Lamine Niang Fawzayni borom secret yi tey ñu jëloon thème ci lixlaas di ko farañ fàcce nit ñi mën a xam ne alxuraan lépp mi ngi ci biir. képp koo xam ne da nga cee bëgg ay leeral te yaakaar naa ni ma ko waxee leer na ndax lixlaas géej la mënee su ko jeexal da nga may woo ci 78 530 69 81 wala 76 883 18 76 78 530 69 81 wala 76 883 18 76 képp koo xam ne itam dangaa bëgg a listixaarlu say mbir ndax ñun duñu seet daan nañ seet ci ndox daan nañ seet ci kurus daan nañ seet ci kaamilu alxuraan daan nañ seet ci suuf daan nañ seet ci ànd waaye ginnaaw danoo yor yëfi mag am ci ndigal itam te ndigal rek la ñuy woyee sëñ bi ni léegi ñuy listixaar ñu yam ci listixaar nag bu seet mënoon a wane fukki mbir ci yow listixaar mën naa wane téeméeri mbir ci yow boo bëggee xam sa mbir dëgg lu ñuy listixaar lay doon ndax moom la lislaam santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku nekk ab jullit bu nekk sa juróom-benn weer war ngay listixaar la ci mbir nee na boo sàgganee ba sàggan nag année bu jot war ngay listixaar la sa biir listixaar nag foo mën a nekk ci àdduna nan xam sa tur xam say at xam sa tur waajuru jigéen lu nuy adat fanaanoo ko la buñ ko fanaanoo su ma xëyee mboolem xibaar bu ne ci yow dinaa la ko wax ci li ngay dund ak li sa kanam ak jafe-jafe bu ne ci sa yaram bu ko defee nit ki xam gi ngay xam ay mbiram moo tax ngay mën a sukkandiku ci li nga koy jàppalee ndax doomu aadama xam ngeen ni li ko mën a yàqal dafa bari te lu kenn mënta fay kenn waru koo fayee ko na ni jàppale nit ñi bu baax a baax loolu maa ngi koy wax mbokki sëriñ si ñu yaatal ko bu baax a baax bu ko defee nit ki da ngay xam ay gàllankooram am jotam doog koo mën a jàppale moo tax léeg-léeg Sëñ Xaadim ñu nekk ci xalwatu di ñaanal ñoo ko wax kenn koo xamante ne léeg-léeg mën na am ci moom ñeen fukki fan duñu wuyu keneen ndax nit ki bala nga koo jàppale faaw nga am jotam waaw loolu nag doomu aadama li ko mën a gàllankoor daa bari cat mën na koo gàllankoor liggéey mën na koo gàllankoor rab mën na koo gàllankoor nit it mën na gàllankoor mbokk nitam ndax ñi nga xam ni boo jàngee sindi bi xam ni nit ñi bàyyantewuñu waaw Sëñ Tuubaa ngi ci musulu ci ñi nga xamante ne ñi gas di suul di liggéey seen moroom ñii gas ñii fas ñii sëf ku bàyyiwul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo bàyyi kenn waaw kon loolu moom bu ñu tuddee yonent bi rek day daal di mat sëkk waaye pour ñu xam sa gàllankoor xam yan gàllankoor moo ne ci yow loolu faaw ñu xool say mbir ci ilmu nujum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduwaau silaa'ul mu'minu adduwaahul muqul xibaadaati adduwaau silaa'ul mu'minin mooy ñaan mooy ngànnaayu jullit
nee na adduwaahul muqul xibaadaati ñaan mooy yuqub jaamu yàlla mu waxa ni adduwaahul xuwal xibaadaati ñaan mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla nee na bari na lu jëfee nit lu ko waroon a yomb ñàkki ñaan a tax nee na bari na lu yomb nit it lu ko waroon a jëfee ami ñaan a tax kon ñaan ak ñaan lu baax la yonent bi nee na ñaan ba mu mënee jëlee nit sawara yóbbu ko aljana boobu la terewul dara waaw kon nit ñi bàyyi xel ni ñaan lu am la Sëñ Tuubaa bu nu musaane ñëw ci moom ni ko diw am na nangam ci teraanga daan da koo ñaan yàlla waaw Sëñ Tuubaa bu nu ko musaane wax ku am dara rek luy nduru xéewal daan da koo ñaan yàlla waaw wala da koo ñaan lu yàlla kon ñaan day yombal lu jafe man nag personnel émission bi jaamu yàlla lañ ci jublu waaye yàlla xam na ni ñi may xëy di leen recevoir ñi ma xam ñëpp xam na ni mënuma daanaka ñëpp mënuñoo egsi ci man ndax lii day loo xamante ne dama ko doon ci samay maam doon na ko ci sama waajur teraanga ju ci nekk itam defal naa ko ci nit waaye teraanga ju ci nekk it nit defal na ma ko ci waaye mosuma fàttali ko itam ku ma jëflanteel mu rëcc ko ndax maa ñaan sunu borom képp ku aajoom nar da faju yàlla bu nu jëflante loolu maa ko ñaan yàlla képp ku aajoom nar da faju yàlla bu nu jëflante képp ku aajoom nar da faju yàlla bu nu jëflante sëñ Xaadim boo jëlee sama numéro ndax moo xam ci télé moo xam ci rajo te sa aajo nar da faju yàlla nga koy waaj wala boo ma wooyee sax bul ma jot ndax man dama jëflanteeg nit ba pare di ko woo di ko laaj ndax la ma la waxoon gis nga ko kon am na ñoo xam ni 10 ans maa ngi jëflanteeg ñoom ndax dañuy mujj boole ma ak seeni famille ak seeni mbokk yi ni ci réew mi ak bitim réew loolu nag jëflante bu tegu ci yoon moo koy waral numéro bi ngay laaj. maanaam daal. yow ñoo ngi lay sant bu baax. macha allah. yàgg nañu ànd ak yow ngay def ay émission waaye say émission ba nga koy def rek ngir yenn produit yi nga xamante ni yaa ngi koy jaay ngir nit ñi ci mën a jariñu ak yenn ñaan yi nga xamante ni da nga koy joxe gratuite ngir jaamu yàlla yi ci boppam mën cee jariñu ndax ku tegteelu lu baax ku ca jariñu dana ca am njariñ am ca tiyaaba te du bokk ak yow si tiyaaba te du ko yàqal moom tiyaabam dara. waaw kon émission yi ngay def ngir jariñ nit ñi la waaye du ngir woo nit ñi di leen ñaanal yow koo ñaanal yow say ñaan ñuy indi maanaam say client ñuy indi seen bopp. maanaam sa résultat mi ngi amee ci ki nga ñaanal. waaye du ñëwee ci rajo. exemple li ma bëgg a wax. tey man boo ma ñaanalee. man maay dem indiwaat ngir. dama gis résultat sama bopp. waaye sa émission defoo ko ngir woo nit ñi ñëw ñu leen di ñaanal. kon émission la boo xamante ni mbokk yi nga xam ndax mbokk yi nan xam ne lii émission bu bees la. danoo bëgg yéen ñëpp ngeen jariñ ci. ngeen xam ne nag sëriñ bi def ko ngir rek di woo nit ñi ñu ñëw ci moom wala muy joxe numéro ngir nit ñi di ko ci woo kon moom dafa am ñaan gum ñaan te danoo gis ni ñaan googu yàlla daf ko nangul mooy képp koo xamante ni danoo jariñu ci moom koo xamante ni nar na laa ñaanal te ñaan bu mu nangu yàlla boo déggoog moom yàlla boo jokkoog moom. jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf ndeysaan. waaw loolu de dëggu la ci man. waaw ndax wax su ma jëlee sama jëb bi di si jóot te ni foofu ngay gën a jege yàlla foofu laa koy ñaan foofu laa pour ma koy ñaanee te loolu yàlla mi amul kumpa xam li feeñ xam li nëbb moom laa ko seeral waaw su ko defee
numéro bii may joxe mooy samay numéro ku ma woo jotoo ma itam nga taaxeerlu di woote waat ndax léeg-léeg damay xaw a jafee jot waaw ndax samay téléphone maa koy wuyul sama bopp ngir bëgg sama diggante ki may jëflanteel mën a leer bañ a am intermédiaire te nit ki lii tax du mën a wuyu bari na bu dee werd du mën a wuyu naka noonu bu dee nekkee ci xalwatu du mën a wuyu téléphone naka noonu bu dee julli du mën a wuyu bu dee noppal itam du mën a wuyu ak yeneen yoo xamante ne boo yoree soloog juróomi téléphone te yëpp ñu la ci woo doo mën a wuyu ñëpp waaye li wéer te wóor mooy ki nga xamante ne woote na ba jot ma ba ma xasa waxanteeg mu ay kàddu kooku moom daanaka mën naa féetewoo sax ma di ko woo di ko wax tolluwaayam waaye lii tax nag téléphone yi ñu teel ko sunu bopp mooy jubadi gi daa bari lool ak bañ sama diggante ak nit ki bañ a am benn intermédiaire ku woote jotoo itam mën ngaa bàyyi vocal numéro bi mooy 78 530 69 81 waaw 78 530 69 81 wala 76 883 18 76 loolu itam sama numéro Tigo la waaye ni jamono jaxasoo am na ñoo xam ne dañuy jël sama image ci télé bi def seen numéro ci suuf nga woo leen ñu ni ñoom ñooy borom secret yi pour nit ñi xam ni numéro yi may joxe nii ci sama làmmiñu bopp mooy sama numéro boo gisoon sama image may wax sax te gisoo ci numéro yi xamal ni du man donc maay wax loolu yomb na nit ki mën ngaa wàccee vidéo jàmbur def ci sa numéro waaw loolu itam lu mat a leeral la maa ngi siyaarewaat bu baax a baax sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahat Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom guddal aw fanam wéeral ay cëram di siyaare sëñ Cheikh Abdou taawam di siyaare baax ñoom sëñ Xaadim di siyaare kilifa yëpp soxna maam aram ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm di siyaare Cheikh Ibrahima Khalil Ñang ne ca asalem 2 di sunu waajur waaye di sunu lépp di siyaare bu baax a baax soxna Daba Mbaye soxna Yaasin ak kilifa yëpp rek ñu ngi leen di siyaar sëñ Xaadim xanaa li ma bëgg ñu waxtaane ko mooy wàllu sëriñ waaw wàllu sëriñ li des ci temps bi lu mat a leeral la ndax waaw jamono jaxasoo na ba nga xamante ne kenn xàmmeewul sëriñ te sëriñ dafa bari façon ndax sëñ Tuubaa ëpp sëriñ la waaye njabarkat bi itam sëriñ lañ koy woowee yooyu daa ba sa leeral sëriñu tariyaax sëriñ lañ koy woowee sëñ daara sëriñ lañ koy woowee yaa ngi dégg yow sëñ daara nga da nga jàngale alxuraan ibi nga daara bërki démb fii ca tali soxna may bi maanaam di fi jàngale alxuraan te sa koor ñu bari gis naa leen sa élèves yi dañuy mokkal alxuraan di tare ci télé bi léegi wàllu sëriñ jaxasoo gi mu jaxasoo sëñ bi yóbboo ci yàlla ñu koy wax sëriñ njabarkat bi ñu koy wax sëriñ kii fitiis ñu koy wax sëriñ seetkat bi ñu koy wooyu sëriñ sëñ daara bi ñu koy wooyu sëriñ sëriñu asraar bi ñu koy wooyu sëriñ ñu daa ma ta leeral da ngay gis ku dem ci koo xam ne li muy def yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko lu araam la bu ñëwee ne ci sëriñ laa jógee waaw yooyu dafa waaw loolu laa bëgg ñu leeral ci waaw njabarkat yi waaw
jabar moom xaram. waaw dafa araam. waaw naam innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihun. waaw jabar moom mooy tàqali nit ak nit. def loo nit loo xamante ni bëgg ko woon. wala wax loo nit loo xamante ni bëgg koon wax. nga léegi suñu jamono ji nit ñi ñoo gëm xaalis lool ba suñu gisee ni yaa ngi leen di bëgg a raw sax ñu def ay bagage ba nga dellu ginnaaw. waaw bari na ci. moo tax kenn war ta bàyyi sa bopp. moo tax wàllum kaaraange war nga cee gën a ñëw. ndax nit ñu bare loolu moo leen xawatee. bu soobee yàlla dinañ ci. yooyu faw nga dinañ ci ñëw. nga gën cee incité. xam nga li ma waxoon sànq rek. nit dafa war a fonk ay ñaan waaye booy ñaanlu itam ngay ñaanlu ci alxuraan ak tur yàlla. nga xamante ni yow doo ñaan ci lu alxuraan. alxuraan tur yàlla. suñ ci waa dañuy huwa sifaa'u min kulli daa. alxuraan mooy saafara lépp mooy saafara bépp jàngoro. waaw xam ne mooy saafara lépp. mooy saafara bépp jàngoro. ci ku ko gëm. alxuraan a gën a gaaw lépp. xam nga nit ñi xam nga yàlla moom daa xam kenn ku ne li nekk ci yow. su fekkente ne da ngay ñaan ci alxuraan ba noppi di am incité wala bu ma dugalee sama xaalis ndax dinaa ko am wala nangam yow bul xool xaalis bi ndax ka nga xamante day toog di la ñaanal. kooku mënoo koo fay. waaw mënoo ko fay ñaan moom. ndax yow la nga benn 25 000 ba nga koy jox wala benn 50 000 ba nga koy jox exemple. sa aajo bu fajoo da nga am lu ëpp loolu te bari na ñoo xamante ni bu ñuy wut dañu mel ni am xar waaye bon xasee ba am doo leen gisati doo leen dégg. waaw ak warante gi tam bari na ci lool. waaw man ne bari la nit ñëw sukk ci sama yoon wax lu ne. waaye bu aajoom fajoo bala nga koo déggati daal mu amati beneen aajo. te loolu baaxul. sëñ Abdou Khader Mbacke yàlla na ko yàlla dolli ay leer daa doon wax naan kiy sàkku bu sonnee ka muy sàkku sonn ñaari coono yooyu yàlla du ko delloo. muy yow mi sàkku ñaan nga sonn waaye ci man mi ngay sàkku ñaan it ma sonn nee na nga sonn ci ma sonn ci ñaari coono yooyu yàlla du ko delloo. kon bokk na ca lii nangu ñaan gi yow mi koy ñaan yow mi ñaan lu nga am gëm. nga am gëm ak wóolu ak yaakaar ak doyloo. moom mi ngay ñaandoo itam lépp lu ci war ci ay coono xam-xam mu def ko nee na ñaari coono yooyu yàlla du ko delloo. xanaa xamoo ni sëñ Xaadim liggéey mayewul wërsëg day dindi tuuma. waaw day tax ñu xam ne am nga jom. waaye mayewul wërsëg. bu doon coonaay maye wërsëg mbaam kenn du ko. waaw kay wërsëg ndimbal moo koy maye. ndimbalal sunu borom. te ndimbalal sunu borom ci ñaan la ko nit mën a amee ci ñaan yàlla. waaw am na ñoo xam ne ban juddoo ba léegi ñu ngi yéeg ak a wàcc di guddee xëy di teel a xëy di guddee wàcc nii may waxee boo demee wàcc bu ñu daanaka luñ dépassé la ñuy am nga gis koo xam ne du sonn mën a dimbali junni moroomam dëgg la wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa ca aaya ba waaye sunu borom bu la naree dimbali dina la xër ci jaar ci yoon woo xamante ne ndimbal lay doon. liñ taxoon a jóg muy wàllu sëriñ ñu leeral ci tuuti maam xaadim alxuraan. bisimilah. sëriñ ñett a ci baax ñetti façon sëriñ yi ci des yëpp baaxul. ñett yi dinaa ko leeral bi ci njëkk mooy seexu taaliya ki nga xamante ne day yóbbu nit ki ci boroomam doon sëriñ bu mat sëriñ waaye sëriñ boobu am na sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla sax am na sëriñ xam nga kuy sëriñam. sëriñ bi jiitu ci sëriñ si mooy sëñ daara ndax taalim mooy seexu taalim mooy kii jàngale. ci jàngale te la muy jàngale di alxuraan. kooku la yonente bi ni ki gën ci yéen mooy ki xam ba pare di xamle. léegi su ma waxee sëriñ boobu xel yépp na dem ci Cheikh Ahmadou Bamba
dafa gane jamono fekk waajuram di sëñ daara ba mu jàngee alxuraan ba pare waajuram nelaw mu doon ko ci daara ji di jàngale kon moom sëñ daara la waaye